salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp ci suñu chaîne bii di 28 News ñu am mbégte saa su ne di teewaat fii ci seen émission bu am solo bii di xew-xewu réew mi di ci ànd ak ay gan yu am yu réew mi xam ci seen xalaat bu rafet leen di nuyu bu baax a baax a baax. tey nag ñu war ci ànd ak Serigne Mbacké Ka Serigne bi ñoo ngi lay nuyu di bàyyi nga nuyoo askan wi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم ñu ngi lay fay nuyoo bu baax Cheikh Salih di la ziyaara di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow macha allah. jërëjëf sëñ bi ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def nga ko mbokk yi ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax ci julli gi nga xam ne weesu nañ ko. macha allah ñaan yàlla boole ñu ci jéggal. amiin yaa rabbal aalamiin. tey nag kon dañ daal di dugg ci waxtaan wi. waxtaan nag xam naa dina nekk ñaari ponk mooy actualité benn bi actualité la jëm ci actualité réew mi. ndax gis nañ président de la république def ab gracier ci Màkka gi mu nekk. macha allah ko ci Sénégal. macha allah ak li nga xam ne mooy tabaski gi ñu génn démb. te am ab xew-xew mi ci amoon. macha allah dañ ko indi faram-fàcceel ko mbokk yi. ak suñu gan gu sell ku tedd gi. incha allah bëgg nañ mën ci ay jàngatam. dëgg la njëkk rek li nga xam ne mooy tabaski démb gi. nga xam ne ak xew-xew bi ci amoon muy xew-xew bu yéeme. dëgg la sëñ bi lan mooy sa xalaat ci loolu. xanaa imam bi nga bëgg a wax. waaw imam bi wax. macha allah loolu moom kiimaan la lool te it wax dëgg yàlla dafa doon lu raglu lool nag wax dëgg yàlla. vidéo bi ma ko seetaanee daf maa choqué daf maa frappé trop parce que wax dëgg yàlla toog naa lu yàgg mënu maa fexe ba mu jug ci sama xel. ndax dafa tiis lool en tant que imam bu jug dem na day jiite am mbooloo ci loo xam ne dañ ko caa taamu wax dëgg yàlla mu dem di leen jiite ba kanam naroon caaroot wax dëgg yàlla sëñ bi noonu lañ ko mën a waxee ndax waa ji bu ay pexeem jooyoon dana kiimaane lool moo tax loolu daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy tiislu lool di ko naqarlu lool di wax na daal loolu wax dëgg yàlla gis nañ président de la république monsieur Macky Sall mu gracier ay détenus yoo xam dañoo newoon ci biir prison bi ñu nekk ay sëriñ daara wax dëgg yàlla ñu am ci mbégte lool am ci contentement parce que wax dëgg yàlla sëriñ daara yi moom nañ leen bàyyi ñu toog di jàngale alquranul karim di gindi ndaw ñi moo tax loolu wax dëgg yàlla suñu xol da cee sedd lool waaye ñu ngi koy ñaan suñ mbokkum doomu daara mii nga xam ne dañoo jugoon di jiite ji ñu naroon a jël bakkanam wax dëgg yàlla bëgg nañ ñu am ci ay enquêtes yu leer ñu xam lan moo ne ci ginnaawam parce que lii daal lëndëm na ci suñu xel lool parce que damaa dégg ñu naan waa ji xelam dafa des waaw bëgg naa daal ñu gëstu ko ñu xool lan moo ne ci ginnaawam ndax sëñ bi yàllaa ko defal sutura rek yamsaska Allah bi durin fala kashifa lah wa yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi daf cee feeñ bu baax a baax yàlla bu la bëggee aaral boppam ak ma asab min musibatin illa bi iznillah musiba mi ñëwoon na ci kawam waaye yàlla ci boppam moo ko fanqal man loolu laa gëm ndax kii ay pexeem bu joyoon dana doy war lool moo tax daal wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan ñu defal ñu ci ay leeral yu am solo ndax suñu xel mën a dal ndax ñi nga xam ne ay jàngalekat alquran nañ ak i imam ak i waarekat daal lii buñ ko gisee dana kéemaane ci ñoom lool tey dana yóbbu seenu fit wax dëgg yàlla dégg naa ne nag sëriñ ba ko amuk dal la ndax dégg naa julli gi da koo àggale te am na ku ma gis ko ko xam nee na moom sax yàqulu ko daal ma nga toog di waxtaan ak lépp macha allah waaye daal ñi ngi sàkku daal wax dëgg yàlla ñu defal ñu ci ay leeral bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo jug di dem ci yeneen dëkk di jiite ayit seen xel mën a dal bu baax a baax loolu daal wax dëgg yàlla moom suñu xalaat bu gàtt la boo xam bëggoon nañ ko cee teewal. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi am solo yooyu nga xam def nga ko ci imam bi. ñu di ko masawu bu baax a baax. ak njabootam 28 groupe 28 News ñoo ngi masawu imam boobu. macha allah yàlla sàmm ko. macha allah. comme ni nga ko waxee ni loolu ñu sa wax ji am na solo. loolu moom wax dëgg yàlla képp ku ko gis rek. dëgg la. da nga ko ñaawlu. dëgg la wala acte bu ñaaw la. dëgg la bu ñaaw la wax dëgg yàlla. dëggu mën a sax parce que ñun loolu ci téere taarix yi dañ ko doon jàng ay saxaaba yoo xam ne si dañ doon dugg ci biir julli ñu rey leen loolu jàng nañ ko ci taarix waaye nag loolu wax dëgg yàlla foogal nañu si niveau bi nag du fi agsi nag maanaam moo tax lii guléet la wala boog man sama xam-xam bëriwut sama dégg xam naa ne guddut
waaw xëy na tamit at yi bëriwul waaye maa ngi koy doog a dégg bu dee mos na fee am daal maa ngi koy doog a dégg moo tax nag day yóbbu fitu nit ñi parce que julli dafa kiimaane julli dafa kiimaane trop moo tax daal wax dëgg yàlla doguñu la waaye daal am nañ ci ak tiitaange loolu wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ bi ci kii am solo yooyu xam naa dañuy daal dugg ci li nga xam ne mooy kii ñaare dër muy actualité ñu def ci benn tour d'actualité boo xam ne dañuy xool li xew ci réew mi bu ko defee ñu jox la nga wax sa xalaat dëgg la jël ci li mel ne discours Ousmane Sonko bi dëgg la ak président Macky Sall dëgg la président Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ci ñoom dëgg la maanaam acte yi nga war a teg ci kanam te bëgg nañ indi say xalaat ak say jàngit dëgg la ak maanaam réew mi macha allah actualité rek daal ci ñàkk stabilité gi mu nekk nii dëgg la macha moo allah tax lan la ñu war a def ba réew mi nekkaat ci jàmm dëgg la bu ko defee nga indi sa xalaat bu yàggul rek am na benn këru tasukaay xibaar bu tudd Sunugal d'abord doon nañ ma ci laaj sama xalaat bu gàtt bi ma ci wax weesu lu man li ma gëm mooy ñoom ñaar dañoo war a toog ñu waxtaanee réew mi waxtaanee avenir réew mi waxtaanee ëllëgu réew mi parce que ñoom ñaar li coow lii bëri ñoom ñaar ñoo yor coow li muy ki nga xam ne moo jiite réew mi muy son excellence monsieur Macky Sall moom lañ dénk réew mi président Ousmane Sonko day wut réew mi jotagul ñoom ñaar nag yàlla daa dogal dañoo am doole lool ci réew mi am fi influence bu am doole waaye li wér te wóor mooy ñoom ñaar nañ toog ñu waxtaan man daal loolu lay ñaan ndax mbir mi mu yàgg mu gudd ci waxtaan lay mujj takat ñoom ñaar li ma ko doon waxee rek maanaam réew mi nañ ëpp réew mi nañ sut tiimuñu réew mi dëgg la Ousmane Sonko am na mbooloo nit ñi topp nañ ko waaye tiimuñu réew mi président de la république monsieur Macky Sall moom lañ dénk réew mi waaye nag tiimuñu réew mi ba tey moo tax daal ñi ngi ñaan ñoom ñaan ñu waxtaan ndax ak daal mën a continuer ci réew mi loolu daal wax dëgg yàlla moom foofu laa ci mën a yem dëgg la bu dee lu jëm ci wàllu actualité am na loo xam moo xaw na maa laal tuuti mooy cheikh bi lu jëm ci wàllu julli yi ñaari ayit wax dëgg yàlla jàpp naa ne Sénégal war nañ koo mën a romb dëgg la nag maanaam doonut gan ñaari julli moom wax dëgg yàlla histoire day répété wu rek waaye nag wax dëgg yàlla yàgg na fi lool waaye damaa jàpp ne jamono toll na foo xamante ni si nii président de la république war naa mën a samp benn commission boo xam ne da ciy waxtaan ak kilifa yi diine yi bu demee Touba waxtaan ak xalifa bi dem Ndiassane waxtaan ak xalifa bi dem Tiwaawoon waxtaan ak xalifa bi dem ci këru diine yëpp waxtaan ak ñoom ba ci ñi nga xamante ni si ni bokkuñ ci benn tariixa muy salafis yi mu waxtaan ak ñoom seen i kilifa kenn ku ne sàkk ndaw ñu samp benn commission boo xam ñëpp dañ ciy dëppoo commission boobu ñu wut njiit lu ko jiite président de la république nag daa di jël responsabilité bu toll ne luñ waxtaan ba déggoo ko buñ ci xasee waxtaan ba déggoo ko président day signé décret ne bu subaa la julli kenn du sañu julli geneen julli lii daal jot na sëkk wax dëgg yàlla ñu waxtaane ko parce que borom xam-xam yi ci réew mi bëri nañ ñi nga xam ne yàlla may nañ ci xam-xam bu mel noonu bëri nañ am na ci salafis yi am na ci suufi yi dama bëgg daal sama xam-xam bu gàtt ñoom ñëpp ñu ànd ñu waxtaan ñu wut benn commission boobu ñëpp ñoo ciy dëppoo parce que jullit ñi dëgg la mënuñoo wax dañoo xaajaloo waaye day nuru ak xaajaloo parce que ñii julli suba ñii julli tey day mel ne ñoom ñaar kon kenn wóoluwu ci sa morom ndax ka wax ne day julli tey day mel ne moom day mel ne gis na ko wala gis na ko kana wax day julli suba tamit am na feneen fu mu sukkandiku waaye ala kulli xaal daal jàpp naa ne war nañoo mën a toog ñu am benn commission boo xam ñëpp ñoo ciy dëppoo bu ko defee wax dëgg yàlla ñu am génn julli donte nag ñaari julli yi nag yàqul dara ci diine ji de waaye image bi daal jàpp naa ne man rafetul moo tax loolu daal wax dëgg yàlla maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo jiitee diine ji ak ñu jiite réew mi ñu waxtaane ko wax dëgg yàlla ñu trouvé ci benn solution daal incha allah ok jërëjëf sëñ Mbacke ci waxtaan wu am solo woo nga xam ne soxla nañ ko ak yow naa waxtu yi moo xaw a daa ci xat waaye amul ñu yéene mu ëpp lii dëgg la ñu ngi lay sant bu baax di la bàyyi nga tàggatoo ak ñu ngi chiffre rek waaw dëgg la macha allah xanaa di ñaanal këru tasukaayu xibaar gi tudd 28 news yàlla defal leen tawfiq defal leen taysiir ci mboolem seeni taxarukaat te suqali kër gi bu baax a baax di ñaan rek ñu koy seetaan ñëpp ñu abonné topp actualité incha allah taala ndax ñoom jàmbaar lañ ci lool di ñaan rek yàlla defal ñu tawfiq ñun tamit defal ñu taysiir ak yow mi ma jàkkaarloo woon in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah kon mbokk yi jërëjëf ñu ngi àndoon ak waxtaan wi Serigne Mbacke Ka thème actualité yi naa ay waxtu yi moo xaw a xat lool ak événement bi ñu génn dëgg la waaye amoon nañu yéene mu ëpp lii incha allah ñu jox yeneen dig daje ci yeneen émission incha allah yeneen i thème
incha allah ngeen di ci ànd ak 28 news di leen wax ngeen continuer di abonné macha allah di like vidéo yi macha allah ngeen mën di jot ci suñu yeneen activité bi ñi ñuy def ngeen di gërëm bu baax a baax di leen jox dig daje wasalaamaaleykum wa rahmatullah